Salaamaaleykum dal leen a jàmm si Dakar j'espère que yéen a ngi si jàmm équipe nationale du Sénégal nag remporté na deuxième coupe d'Afrique si ay conditions yi doy waar mais teewul sénégalais célébré nañ ko comme nu mu ko waree lu firndeel loolu nag mu di syndicalistes yi des si dëkk bi ñi génn nañ massivement mais loolu terewul Samba Boy yu agir de façon spectaculaire am na benn vidéo boo xamante dañu ko envoyé mu doon vidéo bu doy waar nag dafa am benn jeune boo xamante dafa doon filmer ak téléphone am gars yi ni ñu doon jubilé waaye si loolu dañoo sàcc téléphone am anam bi ñu ko sàccee nag doy na waar trop comme ni ñu ko gisee en image dañuy dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu noonu leen di ñaan nag ngeen abonné wu de like vidéo bi te ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. Comme ni ngeen gisee mbir mi nii la demee mu doon lu doy waar trop waaye à quelques secondes fukk dina téléphone la jàmbur daal di ko yóbbu mu doon nag ay image yu naqaree xool parce que au vu de waa ji réaction mën nañu wax ne il est en situation de détresse mais lii nag lan moo tax mu xew li tax lii am mu di sàcc bi dafa profité aussi ñaari situation premier bi mooy distraction victime bi mooy gis ne borom téléphone bi moo ngi concentré wu te si moo ngi koy won ginnaaw beneen bi si topp mu di ful bi comme ni nga ko gisee animal nit ñi fa nekk bëri nañ trop te it su fekkee ne da ngay filmer ab sa téléphone dafay mel ni littéralement da ngay may téléphone bi parce que noo koy yëkkatee nit mën na koo jël si lu gaaw duggante si biir nit ñi te yow boobaa da ngay nekk en situation de choc parce que comprendre lu xew exactement mais yan conseil la ñu mën a mettre en place pour que lu mel ni ba ñeneen da premier bi mu di soo leen di filmer ak seeni téléphone dee leen éviter di jël seeni loxo di ko jéegal ba ci kaw parce que foofu noonu da ngeen di nekk si situation de vulnérabilité beneen bi si topp mu di soo leen di filmer ak seen téléphone dee leen ko téye ak ñaari loxo loolu nag da leen di permettre nit su bëggee jël seeni téléphone day métti si moom même bu fekkee ne da ngeen nekk en situation de relax da leen bàyyi xel seen entourage voilà vidéo bi nag il arrive en son terme affaire bi nag doon na lu métti lool parce que waa ji nii vu sa réaction affaire bi choqué na ko te pour mu récupérer téléphone dina doon lu jafe parce que gisul ko jël téléphone bi mais espérons que mu mun say jotaat on la ñu nag seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàtte abonné wu ngeen like vidéo bi tey ngeen partagé ko sur ce nañu wante ba pérén sur Dakar